noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. te yéene mooy mu am ko def ko waaye sagam la it su ko waree taxawal mu gis ci ay doomam te loolu lépp dafay delluwaat ci doon citoyen bu baax ndax koo xamante ne alalam da koy bokk ak nit ñi koo xamante ne dafay xalaat ci ay projet yoo xamante ne ay projet social la nga xamante ne ku nekk moo ci mën a jëriñu kon duñ ci guddal waaye ñi fi nekk ñëpp yaakaar naa ump fi kenn nañ ci ñaan nañ ci dox nañ ci wax ba yàlla may ñu mu mën a réussir projet yooyu ëllëg ñu xam ni muqaddam baay bi ñu doon wax Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye marqué na empreinte am ci askanam marqué na empreinte am ci ay dëkkandoom waaye marqué na empreinte am ci ay taalibeem kon sëriñ bi amuñu dara loo xamante ne jii nii war nañ koo dolli te fekkul maam As wax na ko mu doon loo xamante ne kàddu ñu neex la suñu xol te loolu yëpp nag yow la parce que li mu fi wax yëpp bépp wax ju mu fi wax rek buñ gëstoo gis nañu yaa ngi ci te ñun taalibe yi nañ góorgóorlu ñu fexe nekk ci te xam ne nag li ñu amee responsabilité la ndax fan yi rek dama nekkoon ci benn hôtel war fa dafa ñetti fan démb war na met téeméeri nit kenn raxuñu woon nag parce que bugguñu woon kenn ku fa dugg ndax borom hôtel bi dafa ne comme dafa am ay personnalité yu fay nekk donc bugguñu kenn ñun rek ñoo fa nekkoon waaye comme man dama amee yaru taalibe fajar dama daan génn di wër piscine bi ba ñoom ñëpp ñu xëy suba ay midi rek ñu woo ma ñu ne ma dañoo bëgg est-ce que mën na nekk nga jiite ñu fi juma bi ñu waxee man leen fii ñu nekk yaakaar naa mën nañ dox ñu am juma fu ñu jullee ndax dégg naa ne barab boo dem te musoo faa mooy yàlla loo fa ñaan yàlla yàlla def ko kon li gën mooy ay jullit lañ te dañuy arrêté activité 13h ba 15h nañ jàpp ñu dox ñu dem julli ji juma waaye loolu yëpp li ma ci jàngee rek mooy bi may dem dama tàggu sama sëriñ mu xamal ma ni kenn du torox parce que ku nekk congé war a noppalu ñu woola ñu ne non il faut nga dem am na beneen liggéey bu lay xaar nga dagg ko dem kon dëgg-dëgg te ñu waroon cee tànn ñeneen ak ñeneen ak ñeneen jàmbu xeebu ñu tànn ko ci ñoo xamante ne tey amaana ñoo ko ëpp njàng kon loolu barkey sëriñ bi la moo tax loolu yëpp feeñ ci kon fu ma dem rek maa ngi sóoraale image am ci nekkin ci waxin ci doxin ndax moom la ñuy représenté te loolu li ma ci gën a marqué mooy dama fi amoon mission di dem Kaffrine wàcc ci benn oto ci digg àll bi am benn waay bu nekk Bordeaux France rek nuyu ma ne ma yow am na fu ma lay gis ci Cheikh Aziz benn kii nangam man damay bind ay téere nangam ak nangam ak nangam moo woo téléphone directement sëriñ bi ma ne ko kii de xam na la te bëgg na la gis kon nga gis ni kenn ku nekk ci ñun na nga defaraat sa dund bu la boo jàppee ne kenn gisul ñëpp a ngi lay gis boo jàppee ne kenn xamula ñëpp la xam kon ñi ko wër di am lu ñuy figuré ci moom nañu gën a góorgóorlu gën a defaraat seen toogaay kon du ma guddal waaye du ma terminer kàddu bi lu dul ziyaara sunu mboolem gan yi nga xam ne teew nañ fekk si ñu ci jotaay bi muy ay muqaddam Cheikh Ibrahim muy ay sëtu Cheikh Ibrahim muy ñoo xamante dañoo bokk ci ñun ku mel ni Cheikh Ibrahim ku mel ni Cheikh Habib Sey nga xamante ne ba xadra bi di tàmbali ñun ñëpp yaakaar naa gis nañ taxawaay bi nga xamante ne taxaw nañ ko pour dëgëral sëriñ bi nee na toog mu dimbali jaamam yàlla te yàlla tax kenn ku ci nekk def lu ko war kon su bés bu mel nii amee ñoom ñu ñëw teew ak ñun baax nañu tudd leen fi ziyaara leen ndokkeel leen di sàkku ci ñoom ñaan aussi ñaanal leen yàlla aussi tamit gën leen dëgëral mbooloo mi nga xamante ne yàlla boole nañoo ak Cheikh Aziz yàlla na ko yàlla gën a dëgëral ba lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal mu ànd ak ngërmaane Mawlana Cheikh Ibrahim du ma tëj te waxuma koo xamante ne daaw teewoon na ak ñun muy Zeyda Penda Si nga xamante ne xadra bi lépp la ko jaraloon kon su fa nekkulee te mu ne fi kon dëgg-dëgg baax na tamit ñu fàttali ko ñaanal ko yàlla
gën ko xare ci aljanay firdawsi ci barke yonent Yàlla Muhammad ci barke Cheikh Ahmad Tidiane ci barke Baye ak baayam waaye li may wax rek mooy yéen ñi fi daje ñëpp wax leen Cheikh Aziz jërëjëf. jërëjëf Cheikh Aziz Ndiaye. wax leen Cheikh Aziz jërëjëf. wax leen Cheikh Aziz jërëjëf. voilà. Ndiaye Diatta Ndiaye jërëjëf. kon baax na du ma guddal mi ngi bëgg a yàgg ñu joxe kàddu gi sunu sëriñ yi nga xamante ne ñu ngi fi ku mel ni Cheikh Habib Seye ku mel ni Cheikh ñu jox kàddu gi Cheikh Samba Seck di mag ci xadra bi bu paree ñu jox Cheikh Habib Seye waaye tamit fàtte woon naa sant mbokk sëriñ bi ku mel ni As mi ci ginnaaw ak Baye Sëriñ ay magam lañ waaye ku mel ni Sadio Ndiaye ak yeneen mbokkam yoo xam ne teew nañ fi te li ñu def ku mel ni Cheikh Tidiane Cheikh Thiam teew na fi te lii ñu def du sëriñ bi lañ ko defal ndax bés bii sëriñ bi moomu ci dara ñun ñoo ko moom ñun ñooy feddali suñu reconnaissance ak sëriñ bi moo tax ñu taxawal bés bi kon Cheikh Samba ñu jox ko ay kàddoom su paree ñu jox Cheikh Habib Seye suñ paree ñu jox Cheikh Ibrahim Niass mu ñaanal ñu العالمين ثم الصلاة والسلام على الأتيبان الأتمان على سيد العبد صاحب لواء الحمد والمقام المحمود من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه الإخوة والأخوات الشيوخ الكرام أحفاد سيدي ومولاي الشيخ إبراهيم نياس فضيلة الشيخ إبراهيم فضيلة الشيخ عبد العزيز أيها الجمع الكريم نحييكم بتحية إسلامية مباركة قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله tey moom tey Cheikh Aziz du wax tey man maay wax ngeen may ñu tuuti rek ndax nit su ngeen àndee ci ngor ci dëgg ay at ci buntu kan ci buntu Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass waaye fan la tàmbalee mi ngi tàmbalee ci nuumatul azafir ba muy doon xale bu ndaw ni mu koy waxee saa su nekk yàlla nag moo ñu may ñu tombee moom mii mu am silsila bu gàtt egg ci baay muy lu jafe ci jamono ji muy kan dogit ci Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadou Nazir moo ñu jëlee Dakar fii boobu yëmbal gi lañ nekkoon di jàng école boobu tey maa ko yor sama loxo man mii waaye man boobu man maa ngi Kaolack di jàng di def salis ay daal yi Cheikh Aziz mii ngeen di gis nii du objet boo xam ne rek comme li ma koy wax ay jamono da nga daan dégg ñu naan cheikh nangam am na ci ñu daan gàddu dog am na ci ñu daan waaye am na ci ñoo xam ne tey gisutoo leen xam ngeen lu tax alquran dafa wax ne fa amma zabadu fa yazabu jufaan wa amma ma yanfau naas fa yamkusu fil ard ndox mi bu ne bëreet ndoxu taw bi bu ne bëreet purit bi day jékki-jékki say waaye la ca gën ci barrage bi la jëm moom la ñuy sangoo moom la ñuy toggee ñam yi moom la ñuy naanee ataaya te bu fi amutoon ñu dee yàlla nag def na ñu àndoon te dañu ñu di ànd ak moom ndax jëmmi baay la mu Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Nazir taxawaayam ci moom dafa amoon sëriñ boo xam ne sëriñ bu jafe ci jamono la sëriñ boo xam ne laaj ko moom mi jëndal na ko gerte caaf guddi ba tàyyi mu reere ko te mooy kan kooku mooy ki nga xam ne jamono jooju Abdou Diouf mu ngi ne woon géejtee ko yor numéro directement fii ci yëmbal fanaan na fi ba tàyyi ndeysaan ñu jënd ay garab yoo wërale ko ay garab yoo laa la wax de su xëyee buñ ko yërëmee ba yërëm dañuy dem ci teen ba boobu benn baraag amul robinet amul dara dañuy root ci teen bi dem tàngal ndox bi Assane Mar moo daan def loolu dañuy tàngal ndox bi ba ndox bi tàng mu bàyyi ko bu mu diig mu door ko dugal sëriñ bi mu sangu ndax boobu dara amu fa waaye lan moo ko taxoon jóg li Baay doon wax rek
pour jubal doomu jullit rek loolu rek moo ko taxoon jóg. su ma ñëwee ci liwaal hamdu damay wax ne yéen am ngeen yéen tam royteef bu rafet comme niñ jàngee ci laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmul axir. gis nga ba ñu yàlla di wax lii jullit ñi dafa ne jànge am ngeen royteef bu rafet ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye yéen am ngeen royteef bu rafet ci faydu ci buntu Seydi Cheikh Abdou Aziz. ndax man de koo àndal ñaar fukki at wala fanweeri at nga xam ko muy doon ndaw ba tey musuma ko xam ci caaxaan tey laa ko mos a wax de ba tey ji tey kenn mus ñëw wo jëw ne ma sa waa ji def na njombe te fii lu nekk xew na fi dëgg loolu du dëgg démb am na ñu ko fekkee tilka ummatun qad xalat gaa yi dem nañ dégg nga lu ne xew na fi lu ne rek xew na fi nettali histoire la waaye tey jii suñ demee ba toll fii ngeen taxaw tey dama ba leen gisee ngeen di jóg di dóor seen dënn yi di laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah waa dama ne waaw lii mooy fayu yàlla ci nitam yi lii benn la rek waaye nag li gën a rëy te gën a ngande dina wax rek ne dégg naa ci làmmiñ koo xam ne du fen xamee moo ko caaxaan mu nettali ginnaaw bu bi sayidi wa mawlaaya cheikh imam Hassan Cissé génnee àdduna mu ne dafa gis imam mu ne ko ay bu ngeen ñëwoon fii ba xam nguur gi bàyyi yor fii jamono yi imam gaañoo bees bu ngeen ñëwoon fii ba gis nguur gi bàyyi yor fii kon ki ngeen àndal kan la kon ngeen xam fi ngeen teg seen tànk yéen nag tey dama bëgg rek ñu def benn taxaw ci benn aaya ci quelque aaya rek dañ ci taxaw rek bi mu ngi ci seen biir lañ daan ngeen ko toppee du Mawlana Cheikh Ibrahima ngeen ko toppee bàyyi neen sama dara desu ci man lépp yonent bi la lekk beeg naan beeg xalaat beeg mu ne awma lenn lu ma dese lu dul tuddee naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama dem Casamance fi conférence annuelle may dem foofu ca Njamakuta foofu sëriñ bi ne ma damaa bëgg nga seedal ma mbir ma ne ko déedéet wax ma rek mu ne ma xam nga lan laa jot ak waa dëkk bi ma ne ko mu ne ma ba ma amee doom sama doom bu njëkk fekk boobu mag ñaa ngi fi xam mag ñi dafa am nu ñu doon defee kenn du tudd te imaam ñëwul nee na moom mi ngi jëloon intention tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ñëw wataguñ xale bi ñu ne ko demal jëndi guro nee na moom mi daw yëpp mi ngi daw pour ñu bañ a tuddee keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de nee na mu daw ñu indi guro bi fekk paa yi wat nañ ñoom ba jox ko tur ban tur lañ ko jox mu ne turu maamam moom maanaam maamu xale bi lañ ko tuddee nee na nag mu jàpp bopp bi paa yi ne ko ba fi wax benn baat dañ lay dóor ba nga bëgg a dee alpulaar la nag nekkul séeréer dégg nga wax ji de léegi jamono di dox ba kooku yàlla may ko tawfiq ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dégg nga de bés mu ne waa dëkk bi mbokkam yi mu dëkkal yëpp mooy seen kilifa ku ci am doom rek tuddee ko Muhammad boo ñëwee ne kaay tudd rek mu ne tuddee naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ba yàgg gars yi woo ko ci penc bi ne ko kaay yow nag yaa ngi bëgg a font dañoo am ay maam ak i bàcc mu nee na keroog dafa mer ba bu mu ñëwee dafa jël big bind turu yonent bi mu xam yëpp bëy yi nekk ci kër gi bëy yi bu nekk mu takkal la benn Muhammadul Haadi Muhammadul nee na noonu la ko defee nee na ku mu naqari nag ma tuddee sama doom yëpp ak sama doom mbokk yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëy yi sax maa tuddee yonent bi ngelaw bi naaw ci kër gi sax yonent bi la yéen a xam waaye yéen itam pour ma indi misaal bi na ngeen xam li ci li ngeen ànd lan la du ay caaxaan de wallahi du ay caaxaan dégg nga yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim alquran loolu du alquran bés penc yàlla dina taxawal képp ku jiite mbooloo ne ko kaay yaa jiite woon nii lan nga doon def ak ñoom est-ce que da ngeen wax ji ah te yéen ñi nga xam ne ay taalibe ngeen def seen xel yi ñaar gis nga li ñuy tooñee nit ñi tey attention borom xam-xam yi ñoo gën a metti mbugal yowmul xiyaam xam ngeen loolu yeneen te wax na ci xadis bu wér nee na am na waa joo xam ne bu duggee safara waa safara dañuy fàtte seen i duma lu tax
lañ koy duma moo ëpp ndax luñ koy duma mooy dañ koy dugal safara ay butitam génn butit yi génn di ko wër te du dee mu ne noonu la koy wëree di ko wër boo waa safara yi daw ñëw di ko seetaan si moom fàtte seeni duma dégg ngeen wax ji bu baax kon nag boo àndeek nit bi Cheikh Ibrahima mii di wax naan ci rôle adab ni bàyyi was fee sëriñ ne neen tànnee sëriñ nii ak nii ak nii ba mu yegg jëkk a toog sax di ko wérte sax moom moo ma ko jox moo tax ma ñemee kurus si jamono boobu ñuy dem ba gunjur ni mu soree barki démb rek laa gént gunjur si guddi gi gént bu yéeme sax waaw sunu dof boobu nan la tudd dégg ma an dof sax paa bi xam nan la tuddati sax paa bu yéeme boobu waaw ma ñëw fekk ñuy wérdi ay jour kenn du waxante ma ñëw rek mu ne ma sa papa Moussa Ndiaye rek ma jege toog mu wax ma lu bari nag barke de moom maa ngi ko gis si gént mu ne ma kaay ma woon la Baye Niass mu téye sama loxo indi ma fi ba si Baye toog gunjur Baye di wérde mu ngi leer nañ te ku dem gunjur am na barab bu ñuy won nañu fii la Baye di toog bu ñëwee gunjur nag palaasu Cheikh Omar Foutiyou bu nekk fële ci catu Gàmbi ñi bëgg yàlla yépp a ko fay xeeñcu ñi bëgg yàlla yépp a fay wérdi ji ñëpp fay làqu ji yaakaar naa ku dëkk Medina Baye rek yow xam nga barab boobu loolu nag bu fekkee dafa am lu muy tegtalee dégg nga ittey Baye rek lay feeñal waqat tama fatxi inda mahdi ba pare jël sa kurus dem ci ay tefesi géej xam nga loolu ñun la bëgg a jàngal ne yàlla dañ koy ut rek waaye Baye utul leneen feneen moo tax nag ittey taalibe yépp dégg nga mu ngi jóge ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass li Cheikh Mouhamad Zeynab waxoon ne himmatuhu tunhidul xaala man araada al ilahu fasxabhu in rumtal muraadu ittey Cheikh Ibrahima Niass ci képp ku bugg yàlla siiwaral sëriñ bi dina ee ca lépp luy nelaw jëm ci yàlla moo tax nag kon sëriñ ci suñu kilifa yaa ngi nii toog te ñëw gii ñu fi ñëw mën naa ne ñëw gi yépp Cheikh Baye bi moo ko ubbi ñu ngi sant Cheikh Baye di ko gërëm dégg nga li Cheikh Habib Sey mën a wax ci moom bëri na dégg nga imam mu ngi fii Thierno Moussa mu ngi fii ñooñu maa leen di sant Cheikh Samba am na lu mu wax Cheikh Ali Ngaari am na lu mu wax te kenn ku ci ne bu ñu la joxoon kàddu nga wax lu sa morom waxul ndax ñun ñëpp dañoo dund ensemble ba toll fii te yàlla da koy mottali nag incha allah di sant pa Gànge pa Diba pa Wadd ba affaire yi di tàng tamit daf ne ma yow say fii da nga koy liggéey ma ne ko mu ne ma bàyyi ko ma liggéey ma ne ko imam Assane daf ne képp ku koy liggéey kenn du la laal waaye doo laal xaalis te yéen da ngeen war a am xaalis imam ne am na lu ko bàyyi remplacé mu ne ma léegi nag man soxlaatuma xaalis te léegi ma dee bàyyil nag comme que bàyyi jëriñ na ma bàyyi ma garanti leen ci sayf yu teel leen ko ngeen am jàmm kon nag ay pa Wadd mënu ñoo toog di ko fàtte pa Diba papay Mati bi mère Mati laay wax xaw ma soxna Mati waaw ah pa dem man pa Diba rek laay wax dégg nga moom papam ak papay Cheikh Thiam mi dégg nga ay wëllëre lañ ci bàyyi yàgg nag waaw ñooñu ak pa Gànge ñooñu noonu tey
te loolu mooy liggéey baay ku ne la la war bu heure bi jotee rek kaay def ko inna rabbaka labil mirsad yàlla lay teg bët te bëti baay bi la ñuy xoolee kon nag sëriñ bi dama lay wax ne ñii luñ kontaan ci man kontaan naa ci ñoom lu ëpp loolu waaw ci zahir ak ci baatin te bu toogee ba Cheikh Mouhamadul Amin wax ne man yéen ñii li yoon xam ne ñu mën a ànd ak yéen dugg ci néegu baay ne ñi xaw ma ne waaye yéen maag yéen a ànd ba mu koy wax ñaata at la ëpp na fukki at te ba tey mu ngi feddali loolu ñii nga xamante ne say doomi baay waxtu bu jot boo man bu ma leen gisee rek dégg nga yow laa gis si seen waxtu bu jot ñu ngi ñëw li tax ma bëgg ngeen di ñëw mooy ngeen may xoolal loolu leen ma déggal soo leen fi ñëwee gis nañu changé yu xew rek ngeen nañu du nii dañ ciy jóg ci saasi ndax ñun Medina Baye rek lañ bëgg na loolu sikarkat yi dama ne leen dem leen ci Babacar dem leen ci Njëlofeen dem leen ci Njëlofeen nañu mel rek nañ ko mel ndax nit bu ñëwee fekk lu baax bul sos la te ñun suñu xadra bi bëgguñu sos sikar bëgguñu sos waxtaan bëgguñu sos dara lu dul bàyyi rek ñu taf ko ci kon nag Babacar ñu ngi koy fetliwaat kóllëre man maa ne xale yi dee leen dem ci moom dee leen dem ci Njëlofeen ngeen copier la fa nekk ngeen indil ñu ko fii ñun bëgguñu yu bees waaw kon nag sëriñ bi loolu moo di noonu kalima bi xanaa Babacar ji ni ñu jox ko mu yëkkati la ñu doog laa jox ndax Cheikh Ibrahima moo des kalima dégg nga kon Babacar mën na yëkkati jigéen ñi dañoo bëgg a defar yëfi tukulóor yi kon mën nañ leen yeeyu waaye sëriñ bi ñaanam dana leen dab incha allah waaw kon ñu jox Babacar dégg nga bu boobaa nag ku ko ci bëgg nag bee boo nga feree ne ndax benn place la te toog nañ ko loolu jeex day binte fees na ko dell xaw ma day binte lu ko def nag waaye nag bu njëkk dama leen bëgg a wax leen rek day binte dama yàgg bëgg alxuraan xaw ma lu tax foofu laa yem après laa doog a xam ne alxuraan bi amoon na la la woon